faaza alladina xaafadu ala siyaam shahrin bihi ughliqa baabun lil iyaam mu ni ñi nga xam ni wattu nañu di woor weeru koor texe nañu ndax weer la woo xam ni dañ ciy tëj bépp buntu ayib bépp buntu bu war a mën a indil nit ki ayib dañ koy tëj ci weer woowu kon ak texe ñeel na ñi nga xam ni wattu nañu weer woowu ci woor ko daal cay teg ni yaraw na afdala futurin fil xubur danañ gis ngën ji ndogu buñ duggee ci seeni bàmmeel wa fil qiyaamati ak buñ demee ba ca bisu taxawaay ba danañ fa gis ngën ji ndogu minal muxnil kabir lu bàyyi ko ci yàlla mi aji woomal yàlla mi aji rée te ni shahida xaaliqul wara lissaa'imin fi ramadana bi ridaahul qaa'imin wax na ne suñ borom day seereel na ñi woor weeru koor di taxaw guddi yi seereel na leen ngërëmam nga xam ni kon fonk bëccëg yi di ko woor te guddi yi loo ci mën nga taxaw ko ginnaaw sunu borom seeral na ñi koy def ngërëmam te ngërëmul yàlla mooy li gën a rëy ci lu ab jullit war a sàkku ndax wa ridwaanu min allahi akbar la alquran wax mu saxal ne mbooleem ñi nga xam danañ woor weer wi di taxaw guddi yi sunu borom seeral na leen ngërëmam kon loolu ba tey wenn bayit la woo xam ne war nañ ca jàngee ak góorgóorlu ci biir weeru koor ndax ngërëmul yàlla loolu yi yàlla saxal ni ñoo ñi la ko fa bàyyil mu boole nu ca yàlla na nu ci yàlla defal kàttan ci barke Cheikh Xadim mu teg ci ni xibaatuhum inda al ilahi waafira naalul muna fi darajaat al axira mu wax ni seeni may di lu rëy lay doon lu baree bari lay doon fa yàlla danañ am seeni mébét yiñ mébétoon ci àdduna yëpp yët ànd ak daraja al axira rudda li xayrihim xasaabu naari mboolem ñoom ñooñu di góorgóorlu di woor weeru koor wi sunu boroom dana leen sori lal mbugarum sawara te duñ ko jëndee ab dërëm baa ñu koy jëndee ab dinar rafaahum bi ramadan rafiu yàlla mi aji yëkkatee moo yëkkati jullit yi woor weeru koor ci weeru koor nafaahum bi salawaati nafiu dana leen jariñ julli ya ñu julli ci biir weeru koor wi sunu boroom dana leen ca jariñ li gën a màgg madda lahum munan nufuusil baaqi mu ne yàlla mi aji des dana leen jox lépp lu ay bakkan daan mébét zul aradina sabin wa tibaaxi te yàlla moomu di aji des mooy borom juróom-ñaari suuf yi mooy borom juróom-ñaari asmaan yi diyaafatul baaqi la dal jinaani tamxoo ana assawmi bimtinaani mu ni ganale ga sunu borom di ganale ay jaamam ca aljanna di dana far coonab koor ba nit daan woor ajru alladi maa indahu laa yanfadu munu yoolub yàlla mi nga xam ni la ne fa moom du jax mukk ajrun kabirun yool bu réy réy la boo xam ni maataraahu nafadu ak jeex du ko gaar nafau siyaami shahri fi daarayni yakfiikumul aarayni wa naarayni mu ne njariñul woor weeru koor ci àdduna ak alaxira dana leen fegal ñaari gàcce yi muy gàcce gi àdduna ak alaxira dana leen fegal it ñaari sawara yi muy sawara àdduna ak alaxira teg ca ne abadtumullah alkarima al akrama bi xayri shahrin xad yaqudul karama jaamu ngeen yàlla mi nga xam ne ku tedd la mooy ki gën a tedd jaamu ngeen ko ci ngën ji weer woo xam ne dana leen wommatal teraanga ilaa siwaakum tantahi niiraan kon na ngeen gëm na ngeen am yaqiin ci ne sawara moom feneen lay jëm fudul ci yéen ñi nga xam ne jafandu ngeen ci di weer kew yowmal qiyaamati kadal xusraan naka noonu pertement yi kuy perte yaay perte waaye yéen ñi saxaloon weeru koor te sellal ko yéen perte moom mucc ngeen ci malektumun nufuusa fi nahaari yàlla dimbale na leen ba moom ngeen seeni bakkan ci bëccëg yi waaye nag yan xooli xayrikum daw intihaari ñi nga xam ne dañoo jóg ngir gëdd ku teguwutoon ci aw yoon de feneen lay jublu fudul ci yéen ñi nga xam ne saxaloon ngeen woor weeru koor abwaabu jannati naim futtihat lissaaimina wax na ne bunti jannatu naim ubbil nañu ko ñi doon woor wal jamiun fatahat mboolem bunti àjjana yi ubbiku nañ ñeer ñooñu lakum ladal futuri wal liqaa'i yaa qawmi forxataani bittiqaa'i yéen sama nit am ngeen ñaari mbégte mel ni bu ngeen di dog da ngeen dajeeg moom mel ni mbégte ma ca des nag bu ngeen demee ba dajeeg seen borom da ngeen dajeeg moom waaye sa taalamuuna anna rabbakum karim da ngeen xam nag ne seen borom day ku tedd la wa anna indahu ujuran la karim da ngeen xamit ne am na yool yu dul jeex mukk ay pay yoo xam du jeex mukk shakartumullaha ala shahri siyaam sant ngeen seen borom ci woor weeru koor sa tadxuluuna jannatan duna iyaam da ngeen dugg aljanna
ci lu dul benn ayib